salaamaaleykum mbokk yi xarit yi soppe yi yéen saxoo duñu topp suñu ay émission suñu yaakaar si am nañu mbég mu rëy dellusiwaat tey ngir wéyal li nga xamante ni moom la ñu nekk di def mooy séddoo ak yéen kàddu yàlla njàngale Insa almasi bi séddoo ak yéen linjil ni ñu ko doon defee si jukki yi weesu noonu la ñuy wéyalee tey suñu jukki kon di leen wax ni ngeen koy defee itamit mën ngeen wéy di ñu bind di ñu yónnee ay message ngir seeni laajte nañ leen si indil ay tontu kon tey si suñu jukki fukk ak juróom-ñett si linjilu Luug saar fukk ak juróom-ñett ñu gis li nga xam ne itamit moom la si Insa almasi bi jàngalewaat mu ne noonu Yeesu wax leen itamit léeb wi ngir xamal leen ne war nañoo sax si ñaan te baña xàddi nee na dafa amoon sib dëkk benn àttekat bu ragalul yàlla te faalewul itamit mbindeef amoon na itamit sa dëkk ba jigéen ju jëkkëram faatu ju daan faral di ñëw ci moom naan ko àtte mag sama noon àttekat ba bañ lu yàgg waaye am bés mu ne ci xelam ragaluma yàlla te faalewuma mbindeef waaye jigéen ji lakkal na ma kon dinaa ko àtte ngir mu bañatee ñëw di ma sonal dina rey ak ay wax borom bi tegaat ca ne déglu leen bu baax li àttekat bu bon boobu wax ndax yàlla du àtte jub mbooloom mi mu tànn te ñu koy ñaan wàllu guddi ak bëccëg ndax dina leen xaarloo maa ngi leen koy wax dina leen àtte jub si lu gaaw waaye bu doomu nit ki ñëwee ndax dina fekk ngëm ci àddina ba tey Yeesu di wéyal di waxaat léebu pharisien ak ab juutikat Yeesu waxaat léeb wi nit ñi foog ne jub nañu te xeeb ñi ci des mu ne dafa amoon ñaari nit ñu dem ca kër yàlla ga di ñaan kenn ki ab pharisien la ki ci des di ab juutikat pharisien ba nga taxaw di ñaan ci xelam naan yow yàlla maa ngi lay sant si li ma melul ni ñeneen ñi sàcc di def njubadi tey njaaloo rawatina juutikat bi ay bés gu nekk damay woor ñaari yoon di joxe asaka si lépp lu ma wut juutikat ba moom ma nga taxaw fu sore te bëggula siggi sax xool ci asamaan waaye ma ngay fëgg dënnam te naan yow yàlla yërëm ma man miy bàkkaarkat Yeesu teg ca ne maa ngi leen koy wax nit kooku ba muy ñibbi këram moom la yàlla àtte ni ku jub waaye du pharisien ba ndaxte képp ku yëkkatiku dees na la suufeel waaye ku suufeelu ñu yëkkati la ba tey Insa ñu wéyal ñu ni amoon na ay nit ñu indil Yeesu ay liir ngir mu teg leen ay loxoom bi taalibe yi gisee loolu ñu gëdd leen waaye Yeesu woo leen ne leen bàyyi leen xale yi ñu ñëw ci man te bu leen tere
ndaxte ñu mel ni ñoom ñoo yelloo nguuru yàlla. ci dëgg maa ngi leen koy wax, ku woyaful nib xale nangu nguuru yàlla doo ci mën a dugg. benn njiitu yawut ya laaj Yeesu ne ko, kilifa gu baax gi, lu nu war a def ba am wàll ci dund gu dul jeex? Yeesu ne ko, lu tax nga may wooye ku baax ki? yàlla rekk a baax. xam nga ndigal yi? bul njaaloo, bul tooñ, bul sàcc, bul seede lu dul dëgg, teral sa ndey ak sa baay. njiit la ne ko, loolu lépp sàmm naa ko li dalee ci sama ndaw ba tey. bi Yeesu déggee loolu mu ne ko, lenn rekk moo la dese. jaayal li nga am lépp, séddale ko miskin yi, te dinga woomle ci asamaan. boo noppee nga ñëw topp ci man. bi nit ko déggee loolu mu am tiis, ndaxte ku bari alal la woon. Yeesu xool ko dalne, boroom alal dugg ci nguuru yàlla lu jafee ngi noonu. gileem jaar ci bën bënu puso moo gën a yomb boroom alal dugg ci nguuru yàlla. ñi doon déglu daldi ne, kon nag ku mën a mucc? Yeesu ne leen, li te nit tewut yàlla. noonu kenn taalibe bi Simon Pierre ne, ñun de dëddu nañu li nu am lépp topp la. Yeesu ne leen, ci dëgg maa ngi leen koy wax, képp ku dëddu kër walla soxna walla ay doomi ndey walla ay wayjur walla ay doom ngir nguuru yàlla, dinga am tey ji ay yooni yoon ak dund gu dul jeex ëllëg. Yeesu wéetoo ak fukki taalibe yi ak ñaar ne leen, ñu ngi dem Yerusalem, te li yonent yi bindoon lépp ci mbirum doomu nit ki dina mat. dinañu ko jébbal ñi dul yawut, ñu ñaawal ko, saaga ko, tifli ci kawam. gannaaw loolu bu ñu ko dóoree ba ay yar ba noppi, dinañu ko rey. waaye sa ñetteelu fan ba dina dekki. waaye taalibe ya dégguñu li mu leen doon wax. kàddu yooyu ub na leen, te xamuñu li waxu Yeesu yooyu tekki. bi Yeesu di agsi dëkku Yeriko, am gumba gu toogoon sa wetu yoon wa di yalwaan. naka la gumba ga déggee mbooloo ma di jàll, mu laaj lan moo xew. ñu ne ko, Yeesum Nasaret moo fiy jaar. noonu mu yooxu ne, Yeesu sëtu Daawuda, yërëm ma. ñi jiite woon gëdd ko ngir mu noppi, waaye muy gën a yuuxu naan, sëtu Daawuda, yërëm ma. noonu Yeesu taxaw santaane ñu indil ko. bi mu agsee, Yeesu laaj ko ne ko, loo bëggoon ma defal la ko? mu ne ko, sang bi, dama bëgg gis. noonu Yeesu ne ko, na sa ay bët gis, sa ngëm faj na la.
ca saasa mu daldi gis noonu mu topp ci Yeesu di màggal Yàlla. mbooloo mépp gis loolu te di sant Yàlla. kon mbokk yi suñu jukki fukk ak juróom ñett mu ngi noonu ñu gis ci ay ponk yu bari yu ñu mën a taxaw seetlu ci, waaye ni ma koy waxee rek ku ci nekk ci yéen ak la ko gën a ñor, li ko gën a intéressé walla li gën a laal xolam ba yee ci moom ay laaj. kon ku ci nekk ci yéen ay laajam mën nañu ko yónnee ci suñu numéro bii ngeen di gis ci WhatsApp walla woote walla ci commentaire te ñu indi leen ci ay tontu. di leen jaajëfal bu baax a baax. gannaaw bi ñu sante Yàlla ñu ngi leen di sant di leen jox dig daje ci beneen jukki. jërë ngeen jëf. Yàlla sàmm.